yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna waaye it salaamaaleykum suñu mbokk internet di safoo di seetaan lii di la chaîne Ifada TV di leen baalu àq te di leen baal àq ci tabaski bi ñu jóge te tamit rek di ñaan yàlla rek mu dool ñu sutura may ñu tawfeex ak taysiir incha allah. comme nañ ko daan defee rek tey yéen a ngi seen premier numéro seen émission al umma nag soo leen ko déggee dañoo jóg rek ngir xeexal lii di la umma islamique maanaam dinañ fi jot a amal rek ay ndaw yoo xam ne dañuy tagal kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay ndaw yoo xam ne rek dañuy yóbbu ba Touba tagal ñu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba waaye it am fi ay ndaw yoo xam ne rek dañuy dem fee ba Kaolack rek jëlee fa suñu maam Cheikh Ibrahima Niass waaye tamit duñu fàtte rek suñu maam Serigne Babacar Sy ba ca Tiwaawoon dem rek ba Yoof rek andi fa suñu maam Cheikh Al Limaamu Laay waaye it duñu fàtte rek suñu mbokk xaadir yi incha allah tey nag Ifada TV ak al umma andil leen lu bees tàkk maanaam ay ndaw yoo xam ne rek dañoo jóg ngir tagal ñu kii di Serigne Babacar Sy suñu maam boobu rek ku ko déggul xam nga ko xale yooyu nag nekk ay xale yoo xam ne dañuy yëngu ci loolu tamit seeni parents di leen si ñaax mu nekk rek kañ naan Boubacar Sow ak Mouhamed Sow Boubacar ñu ngi lay nuyu. Ndeye Marie ñoo ngi lay fay di la ziyaar di la baalu àq di la baal. maa ngi delloo ziyaar sama rakk di la baalu àq te tamit di la baalu. yàlla la yàlla defal jàmm si barke yonent bi sallallahu amiin sallallahu alayhi wa sallam tey Boubacar suñu la doon wax kan mooy Boubacar loo ñuy toon damaa judd fekk samay ñaari waajur di yëngatu si wàllum daayira ma fekk yow tamit sama papa taggkatu yonent bi la woon ma koy déglu di ko déglu ma bëgg kaa roy après ma koy roy noonu rek si laa déggee Abdou Aziz Ndiaye muy way lii nii ku ma yor daayira màgget kee na nee ma kii mun na way de baa doo ko roy ma ne dinaa ko roy kay après si laa ko commencé di roy ba yàlla may ma si lii ma am. sama mbokk internet yi comme ni ngeen ko déggee macha allah kii di Boubacar Sow nee na moom dafa judd rek fekk ndeyam ak baayam di yëngu ci lu ni mel nee na mu topp leen ci dem nag bay toppandoo kañ naan Abdou Aziz Ndiaye ku ko xamul rek dégg nga ko suñ tonton ju baax jooju ñu ngi koy nuyu de passage aussi Boubacar nag ànd fekk rakkam bu ñuy wax rek Mouhamed Sow Mouhamed ñu ngi lay nuyu. Ndeye Marie ñu ngi lay fay. Mouhamed nag tabaski bi. waaw tabaski baa ngi rek. j'espère que passé nga ko si jàmm rek. alhamdulilah. macha allah. tey bu ñu la ne woon kan mooy Mouhamed Sow loo ñuy tontu. comme ni ko Boubacar waxee rek dañoo judd fekk sama papa ak sama yaay di yëngu si wàllum daayira ñun tamit ñu judd fekk leen di si daayira bi ñun tam ñu ànd si après nag si lañ commencé dem daayira màgget kenn nañu dee leen roy Abdou Aziz Ndiaye si lañ commencé nag ba léegi nii macha allah yàlla baax na. waaw macha allah yal na leen yàlla lafal cat sama mbokk internet yi dégg ngeen sama ñaari rakk yooyu li ñu wax ñoom dañoo judd fekk seen ndey ak seen baay di yëngu ci wàllub daayira ñu ñëw rek topp ci suñu ginnaaw tonton Aziz Ndiaye Mouhamed ak Boubacar lan ngeen di bëggalee seeni fans tey. anta nuurul huyuuni antal amaani anta ruuxul xuluubi anta humaamun uyuni antal amani anta ruhul khulubi antal umamu anta nurul uyuni antal amani anta ruhul khulubi anta humamu rawdati rasuli julu sallallahu alaihi wasallam yaqzatun wa sang pang Medina jidda fi sirqa falastatulamu hazitaibatun wa zalmakhawa في روضة الرسول جلوس يقظة وإل يا رسول
Rasulullah haramun qalla wa nabiyyun karimun wa imamun bijadbi wa humamun fi raudatir rasuli julusun yaqzatun wa ndai marlani wayal wajalalun wa khaybatun wa waqarun wa bakhawun rihatun wa tiramun nahnu fi raudati rasuli julusun yaqzatun wa ilaman aywai wa jalalun wa qaybatun wa waqarun wa baharun wa rihatun wa tiramun nahnu fi raudati rasuli wa yaqzatun wa ilaman ajahahunna fal sihil fuadali turfa hurakun sabagal hawa wa tiramun fi raudati rasuli julusun aziyaqzatun wa ya Rasulullah ya Rasulullah ilahi inni muqibun laka wala isa mustamu ya Rasulullah ilahi fi kulli hinin laka minni tahiyyatun wa salamun fi raudatin rasuli julusun yaqzatun wa ilaman aja yabdakhul madha kulla yawmin biwasi fi qiyaman bihi yuzadun kalamu fi raudati rasuli juluhun yaqzatun wa ilaman aja fi qiyaman Muhammadun Nabi fi qiyaman bihi yuzanun kalamu fi qiyaman Muhammadun Nabi fi qiyaman bihi yuzanun sibatul hamdi wa ala alihi ajalli waraya wala sabihi jami salamun nahnu fi raudatin rasuli julusun yaqzatu wa ilamanamu. Masha Allah yéen a ngi koy dégg sama rakk yi rek li ñuy tagal nii waaye nag yàlla dafa def ñoom dañoo judd fekk seeni waajur di ko def ñoom xamuñ lu dul alxuraan rek la ñu xam kon lu ñu def rek lu dul di leen laajte Mouhamed ak Boubacar yéen à part woy bii nii lan ngeen di def leneen ci seeni dund. waaw à part woy bi dañuy jàng suñu alxuraan di dimbali sama yaay di ko gërëm di ko sant di ko nuyu bu baax di ko wax yàlla na ko yàlla gudd fan te bàyyi ko fii suñu kanam bu yàgg incha allah. maman Abi Ndaw moomu madame Sow donc yàlla na gudd fan yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee njëriñu doomam Boubacar Mouhamed dama lay laajte rek yow nan ngay dundee jàng alxuraan bi nan ngay dundee bëgg ko boole ak wéy bi waaye tamit bëgg ko boole rek ak lii di école bi. waaw su ma xëyee ay lundi yi damay dem jàng école su ma wàccee maa ngi daara ja su ma paree maa ngi suñu kër di jàng comme ay noonu rek waaye daara bi tamit bu heure daara jotee
su ma amee jot tamit damay dem daara. waaw dégg ngeen ko moom nee na heure daayira bu jotee rek su amee jot moom Mouhamed day dem daayira sànq da ngeen wax rek ci seeni biir wax ne ngeen tonton Aziz Ndiaye mooy seen référence ci ay ndaw yu toll ni yéen lan ngeen gis ci tonton Aziz Ndiaye ba koy roy. yàlla dafa dogal ñu gis ko muy woy bi dugg ci suñu xol après si laa commencé di ko roy di déglu ay son di jàngale lu muy woy su ma paree di ko woy pour nit ñi bëgg rek. comme ni ngeen ko déggee nee na dafa dégg tonton Aziz Ndiaye di woy bu rek yegg ko fu sori ci xolam moo tax muy jàng lii di woyu tonton Aziz Ndiaye ñu bëgg rek ngeen wax ñu ban woyu tonton Aziz Ndiaye moo leen gën a marqué. wayam bu ñu gën a marqué mooy waxal bi yëf yi. mun ngeen ñu cee may tuuti rek. waxal bi yëf yi alaqati qaad kafaani أنا والله خقان في كفاني أنا صبي شيخ سيد الحاج مالك وقلبي في ألاخة خات كفاني أنا والله خقان في كفاني فعصر يا معسر أن بدائن إني اخترت بتعصير الجنان موضف الدار بسليميتي وسوغان التي سببتي يالاني مودداني من دوائي سوخداي سباني سباني فأبصر يا مريد بنيل شيخ فريد العصر من تهف الزمان أنا صبي شيخ سيد الحاج مالك هو العالم الفقيه نزيل من خليفة شيخنا نجتي جاني الحاج مالك هو البحر نظام فلا يتمام موضع إذا الأمواج زادت من ماني الحاج مالك تحول مدائخ للمزايا فخازاك الكريم رفي وزاني أنا سبي شيخ سيدي حاج مالك باي سيرين بابكر باي الله منصور si Balxawmi باي borom banekaare bi borom sakare yàlla bi borom tekk dégg maam Serigne Abdou Aziz Al Amin baay bu Serigne Mansour borom daara yi ku bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw ñu màggal maam Maodo doo gis kuy doore naan barke Maodo. macha allah macha allah macha allah dégg ngeen rek ñoom ñi sama rakk yu baax yi li ñuy woy nii waaye tamit woy boobu dama koy may rek sama soppe yooyu ku tudd Ñilaan Diouf di ko may tamit rek sama góor yu baax ya ku di Ibrahima Ngom waaye tamit duma fàtte ñoom bi ak ñoom aatu rek sama taalibe cheikh yooyu léegi ñu ñëwaat rek ci sama rakk yi rek Mouhamed ak Boubacar ne sànq nee nañ ma ci ay biir wax moom mii di Mouhamed mooy Abdou Aziz Ndiaye junior waaye it moom di Boubacar du moins mooy Abdou Ndiaye junior waaye moom moomu di Mouhamed mooy Pape Diop junior léegi nag dañuy jox Mouhamed rek mu may ñu tuuti ci li Pape Diop di ñu wëyal rek incha allah. fa muhammaduna huwa sayyiduna fal iizu lana li ijabati fa muhammaduna aywaay huwa sayyiduna fal iizu lana li ijabatihi fa muhammaduna huwa sayyiduna fal iizu lana li ijabati fa muhammaduna aywaay sayyiduna waawaa fal iizu lana li
لإجابته وأصف بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فمحمدنا وهو سيدنا ولئيز لنا لإجابته سات السجر ندق الخجر سوق القمر بسارتي محمدنا هو سيدنا فلئيز لنا لإجابته فاخر رسولا فضلا وأولا أودى سبولا لدلالتي فمحمدنا هو سيدنا والعز لنا إجابته سات السجر ندخ الخجر سوق القمر بسارتي فمحمدنا وسيدنا العز لنا لإجابته إسان جبريل أتى ليلة الأسرى ورب دعا للخدرة فمحمدنا وسيدنا العز لنا لإجابته إنا لا سرفا ولا أفا أما سرفا من أمته محمدنا وسيدنا والعز لنا لإجابته إنا لنا لسرفا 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 سيدنا عبد العزيز ياي أمينة خليفة زنيران ياي أمينة سيدنا عبد العزيز ياي أمينة سباي غرم نرو yaay Amina. macha allah dégg ngeen rek xale la ñuy wax Serigne Abdou Aziz yaay Amina sa baay gërëm na la donc rek duñu def lu dul rek dama déggoon ab suñu tonton Abdou Aziz Ndiaye di woy Maodo woy bi ma dem seen yaay ñoom ñii ñoom moo ma njëkk a yóbbu gàmmu tonton Aziz Ndiaye di ko nuyu de passage madame Sow ma dem rek dégg tonton Abdou Aziz di woy Maodo ma bëgg ngeen ñamal ma ci Maodo boobu. bismillahi may fent way di si bégal ma Maodo yi sama sëy daamat lool te doon sëri bala nga xam ni mooy sëri nga jaaxle lool ba sa fitem su la walloo yow di nga xam ni mooy ki fi raayu diine Sidi Fagay Demba ba ca Njawar ay waay kookoy Maodo lu neex du doy kon Maodo nañ ko yemale fii rek waaw dañ ko yemale foofu kon duñu def dul yemale ko foofu rek sama mbokk internet yi ba léegi yéen a ngi ci seen émission Al Oumma comme ni ma leen ko waxee woon rek Al Oumma dañuy dajale ay ndawu l'islam rek di leen tàggat tey di leen dajale rek pour xeexal lii di l'islam ndaxte gis nañ fi ay émission yoo xam ne doxewul ci l'islam te dañuy dajale ay ndaw di def naka su dul noonu ñun nag dañoo ñëw rek ngir teg xale yi ci yoon ku baax gi yoonu siratikal mustaqim gi rek incha allah Mouhamed ñu lay laajte rek yow à part sa jàng Mouhamed yaa ngi yëngu ci ay daara Mouhamed ñu ngi lay gis ngay woy ba léegi ban classe ngay def exactement. man maa ngi def CM2. CM2 donc Mouhamed comme ni ngeen ko gisee moom mu ngi waajal lii di classe examen bi mu ngi ci di ñaan yàlla rek incha allah mu may ko rek may ko mboolee mi jullit rek képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg a sóobu rek ngir am examen boobu rek yàlla may la ko Boubacar nag yow ban classe nga nekk. man maa ngi def 5e. waaw Boubacar moom mu ngi def 5e secondaire incha allah di ñaan yàlla rek
alxuraan gi ñu nekk di ko jàng waaye it français bi ñu nekk rek nasaraan gi yàlla tekkil leen ci rek tekkil ci mboolee mu jullit incha allah waaye du ma invité ñaar ñi rek sans fàtte nuyoo rek suñu ustaas boobu rek nga xam ne moom man mii toog moo ma jàngal waaye ñoom it toog rek moo leen jàngal ñu ko wax ustaas Dramé nekk ustaas boo xam ne dina la jàngal waaye dina la yar ndaxte ñoom ñi ci daara laa leen fekk ba xamante fa ak ñoom xamante fa ak suñu mama incha allah di ñaan ustaas rek yàlla bàyyi ko fi incha allah guddal ay fanam mbëbët ji mu am ci ñun ñii di ay ndawam rek ñu eggali ko incha allah léegi sama xarit yi lan ngeen di tëjee وصلي يا إلهي وجزي أبدا أن محمدنا ومختار في دنيا وصلي يا إلهي وجزي أبدا أن محمدنا مختار مولى مالك وقد توسلت يا رحمن يا سيدي يا مني انت في أوزارني لا إله إلا الله وصلي يا إلهي وجزي أبدا أن محمدنا مختار مولى مالك ربي بأسمائك حسنى والأنبياء والأنبياء ومستسلكين وصلي يا إلهي وجزي أبدا لا إله إلا الله أن محمدا مختار في مولى مالك محمد أحمد ما يوصلنا نبي مخامتي توب والنعمي وصلي يا إلهي وجزي أبدا أن محمدا مختار في مولى مالك والعاقب المدوي آثار من سبقوا من أنبياء رسل الله كلهم وصلي يا إلهي وجزي أبدا لا إله إلا الله أن محمدا مختار مولى مالك زاد المواقب أسماء ويتبقى الأرف الله يا متغلبي وصلي يا إلهي وجزي أبدا لا إله إلا الله أن محمدا مختار في الخدم macha allah xanaa nag di ngeen tëj rek nuyu ñi nga xam ne ñoom ngeen bëgg a nuyu waaye tamit gis naa ni def ngeen ay sañse yu yanj nuyu seen tailleur bi nga xam ne moo jaar ci sañse yi. waaw comme ni ñu ko waxee rek yére yi ñu sol mu rafet bay bëgg a dee Pape Modou moo ñu ko ñëwal muy ku yàgg si ñun nag depuis ba ñuy nekk ndaw ba tey moo ñu ñëwal waaw maa ngi jaar na foofu nag di gërëm suñu waa kër jiital si sama yaay ak sama papa di ñaanal sama maam ak képp kuy dund daal ku lim da ngay juum waaw. macha allah nee nañ seen tailleur moo jaar fii ci ñëw yu yanj yi bëgguñu woon mu jeex nag mu yem fi waaye dina fi yem di leen jox dig daje ba beneen incha allah waaye du ma tëj émission bi rek sans fàtte nuyu sama tailleur nga xam ne man it moo ma jaaral fi yanj fii muy Souleymane ba nekkee route de Boune. waaye tamit di nuyu sama soppe yi nga xam ne rek chaque instant Ndeye Marie envoyé ma ñooñu aw ma seeni fay di nuyu rek tàmbale nuyu gi nag ca moom ko war a nuyoo muy monsieur et madame Diouf sama ñaari waajur yooyu nga xam ne ñoom it bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ teete ma ba ma toll fii fu ma bëgg rek lu ma bëgg rek incha allah ñoom ñoo ngi ca di leen jox dig daje ba ci beneen émission fii lay xewee du doon feneen sur Ifada TV seen émission Al Umma. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV.